asalaamaaleykum mbokk yi tey la altine ñaar fukki fan ak ñett ci rabiul awal muy weeru gàmm di ñetteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróom-ñeenti fan ci weeru octobre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett ñaar fukki fan ak ñett bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la kon tey ci altine ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo altine ju nekk sunna la ci ko man mu woor ko ñaanu bis bi yow yàlla na nga ma musal ci sa mbugal bis ba ngay dekkal say jaam allahumma qini adaabaka yawma tab'asu ibadak allahumma qini adaabaka yawma tab'asu ibadak xaddiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na àjjana am na téeméeri daraja te diggante daraja ju nekk ak moroom ja toll ne na asamaan ak suuf àjjanay firdawsi moo ca gën a kawe ci moom la dex yi di balle di dem ci ñeenti àjjana yi ci des ci kawam it ca la aras nekk bu ngeen di ñaan yàlla na ngeen koy ñaan àjjanay firdawsi xaddis bi at tirmidi nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fil jannati mi'ata darajatin ma bayna kulli darajatayni kama bayna as-samaa'i wal ard wal firdawsu a'laaha daraja wa minha tufajjaru anhaarul jannati al arba'a wa min fawqiha yakunu al arsh fa idha sa'altumullaha fas'aluhu al firdaws rawahu tirmidi. waxtu julli suba waxtam dana tàbbi 5h42 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñaar tisbaar 13h21 benn waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak benn takkusaan 16h21 ñeenti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak benn timis 18h53 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñett gee 20h04 juróom ñetti waxtu yu tegal ñeenti simili. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h57 di so 18h49 yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin